boole. ah merci waay. Jacob Baldé ngi noonu. Jo Jacob Baldé ngi noonu ndeysaan di discuter wax naa la ko Jacob Baldé Ama Baldé keroog open press ba dafay wax ci Jacob ba mujj gi amatul sago mu dagg ko dem amul sago ci moom parce que xale bi nu mu mel ci moom taman am na lu ma marqué ci Jacob Baldé mooy Jacob Baldé dal na tey na te am na esprit bu tranquille loolu mooy doomu aadama mu ngi noonu gentleman noonu lay mel merci mbër la boo xamante ne si man dama ko estimer moom Jacob Baldé parce que dafa am ay qualité yu nekk ci moom te qualité yooyu dañ koy xaar ci les lutteurs kon Jacob Baldé macha allah fi nga teg sa tàng foofu rek la bu ko teggi moo tax bis bii ba mu ci war a daje ak Caatu Yoof dana déedéet Alburax bis bi nu ma ci bëree ama munul bëre mooy bëre déedéet combat boobu dañ koy xool beneen jour nañu dugal ko ci moo tax Caatu Yoof dem jëli doomu dàngu moom mu toog xaar ndeysaan mi ngi noonu wax naa leen ko loolu tamit tay la muy ñaari lebu yuñ boole ndeysaan waaye wax naa leen ko bu leen fàtte Liss Ndiago ak Lac Rose wax naa leen ko kii bu jógee Grand Dakar Visiteurs NGB dañuy jóg ñaari tali waaye kii bu jógee Diamaguène day jóg Fass Mbao jóg Boune jóg Pikine day jóg maa la ko wax moo tax tey bi ma déggee ñu ne dañoo boole Émile François Gomis ak Liss Ndiago seen supporters yi ma ne non xanaa loolu dañuy fatt fépp rek waaye li la sigoon mooy Ama Baldé ak Liss Ndiago ñu bokk benn camp fu ñu toog waaye bu ñu jëlee Liss Ndiago ñu ne Diamaguène la ak Parcelles te ku ne xam ne ne Siteu ak Diamaguène ak Modou Lo ni mu demee woon foofu mbir mën na faa am lees waxul wax naa leen ko dama ciy def code foofu gars yi bu seen mental bi doxee nañ ko décoté waaye li ma la wax rek tey la tey mu ngi noonu joo fi ñu toll nii moom appel yi moom fii moom boo fi ñëwee yaakaar naa pour nga am réseau sax problème lay doon parce que instant bi dañoo am problème connexion waa kër Ama yi ñëpp a ngi woote ku ne ngi jël sa téléphone taf sa nopp sëriñ si bu dee dañoo nekk ci àll bi xam naa dañuy déplacé wu réseau bi du neex bu dee ñenn ñi dañoo ñëw fii mu xaw a tane waaye wax naa la ko Ama dama ko gis mu dugg gaal jéggi ndox ma ne waaw Ama ngi làmbu waaye loolu mooy seen leket la joo mu ngi noonu jëlama loolu leket la mu ngay wëri fu mu jëm ma nga noonu joo kojal ma ko ku jigéen a ko yor ka ma doon jaawale Kumba Balde moo yor leket ba dañuy lambu de wax naa la ko kër Falaay la ñëppay lambu ci taaw ba ci caat hey mbay maa la ko wax waaye mbokki téléspectateur bi yi ñuy suivre wax naa leen ko bu leen fàtte di abonné di partager ñuy béglante ak yéen seen mbégte mooy sunu yitte seen mbégte fu mu nekk dañ koy jëli tey seen mbégte mu ngi fii ci Pikine ñu ngi noonu wax naa leen ko wax nag dafa métti xam ngeen ne wax 2 heures de temps wala 3 heures de temps wala 4 heures de temps yombul añi mi ngi fii xam naa bu génnee moom waa Pikine moom buñ ko piikoo pàccoo journaliste yi duñ ko jot mais añi dañ koy bàyyi gars yi rek munoo wax di añ ñu ngi lay siyaar bu wér a wér sant borom Tuubaa bu wér a wér ndeysaan macha allah wax nga dëgg de laay laa gis nga li yàlla di def ndeysaan maa ngi lay bëggee mon ami moo frère ñu ngi lay bëggee bu yaatu macha allah ñu màggal fa màggal gu neex waaw combat bu neex la combat bu am solo la maa ngi koy wax léegi combat la boo xam ne ku ne diw moom mooy daan moo tax fi ñu toll nii sëriñ ñi dañuy musantu wax naa ko léegi sëriñ ñi dañuy def ñaari vidéo di laal privé waaw maa ko wax. di laal privé mooy lan. maa ko wax. di laal privé waaw sëriñ ñi dañuy def ñaari vidéo laal privé surtout nag ci combat yi nii. léegi nag bu Ama daane ñu génn vidéo ba ñu waxoon ne Ama mooy daan. bu Franc daane ñu génn vidéo ba ñu waxoon ne Franc mooy daan. léegi nag combat yii nag noonu lañ jàpp parce que combat bi en ce moment man maa la ko wax daa réer sëriñ si. daa réer sëriñ maa la ko wax waa bindal combat bii. waaw mais yow Tito kéwal laa fa gis. gën a ñëm déggoo li ma la wax. kéwal mën nga fay gis sax nag bu ñu reen di jéggi ko fii. maa la ko wax waaw. am na ku ne ma. waaw combat bi du def 5 minutes. mën na nekk parce que combat bi dama ne la ñoom ñaar li ñu wax xas-xas loo ko Émile François Gomis bu wóorul ay waxam Ama Baldé wóorul ay waxam bu arbitre ne pip combat bi mën na bañ a diire sax 30 secondes yu ñu wax mais dama ne la combat bii nii ñi ciy wax ñëpp di way daan nañ ci teey combat bi combat la boo xam ne ñoom ñaar ñëpp dañ ko bëgg ku ci nekk da nga waaj ak say mbokk ku ci nekk da nga ànd ak say mbokk parce que Franc combat bi am na fu mu ko toll ndax Modou Lo dafa ñëw dugg Pikine daj fi 16e toog en ce moment moom mooy maire bi Pikine nangu ko ñu bañ ko nangu. am na Pikine 5 victoires. moo tax ma ne la Franc 5 victoires yooyu mu am Pikine sax
instant bii nii bii moo ko gën a lépp. Ama Baldé am na bii parcelle 4 victoires. waaw mais Ama Baldé tamit li mu am parcelle bii moo ko gënal yëpp parce que xam nga lu tax Modou Lo mi nga xam ne Franc moom mooy liet naam dafa daan Ama Baldé daan Boy Niang daan Eumeu Sène Pikine lu leen gën a métti loolu ci la bokk. léegi nag moo tax combat bii nii Ama Baldé day bëgg corriger Franc day bëgg ne lii nii dama koy saafara parce que Franc man maa ne woon dama koy jël ndax dafa naroon a jël Eumeu Sène. jàpp ci kenn ci ñoom ñaar. yaakaaruma ko pour dire vrai quoi parce que combat bi gëm naa ne. nu gëlëmal kenn ci mystique ba dër ko mu daanu xalaatoo loolu. mbër mun na def erreur daanu mais gaw ma mbër ñu jàpp ko ci mystique daan. waaw. combat bi mënul yegg foofu. déedéet man tiit naa. waaw combat bi daal combat la boo xam ne ku ci gën a rapide ku ci gën a mobile ku ci gën a physique yaa moom ndam li. gis nga Ama Baldé mu génn léegi. waaw. wane boppam. waaw waaye charisme bi mu indaale. waaw waaye Ama Baldé mu seree. waaw taxaw ci salebe yoon bii. waaw sol tout blanc. waaw Ama Baldé ba musuma ko gis man. waaw parce que Ama Baldé bis bi fi mu ko toll moo tax parce que Ama Baldé dafa am bis boo xamante ne si tey waa Pikine wax naa ko keroog sama plateau Ama Baldé daa am bis boo xam ne Pikine musuñu ëmbee mbër nii waaw ci Boy Niang ci Sokh ci Eumeu Sène musuñu ëmbee mbër nii parce que Pikine en ce moment dama gis tey baabooy bu ñëw taxawaayu damay jëli ndam ma gis Eumeu Sène bu ñëw taxawaayu damay jëli ndam gis Zil Balde bu ñëw taxawaayu damay jëli ndam te Pikine am na ñoo xam ne gisoo leen ay invisible lañ feeñu ñu ngi fii ci Pikine ndax combat bii nii parce que bis bi moom moo toll noonu bis bi moom moo leen ñor moo tax ma ne la combat la boo xam ne combat bu am solo la combat la boo xam ne am na fu mu toll Pikine mu ngi noonu ma la koy wax gis nga en ce moment Pikine ñi ngi nii gis nga xam nga Pikine instant bi nii matuwaay bii ñu jël ci combat bi musuñu ko jël déggoolu ma la wax Pikine ñëpp a ñëw parce que Pikine déggoolu ma la Pikine Ama ay Pikine maa la ko wax Alaaji Malick siyaar naa la bu baax mais Pikine faa mu demee nii parce que Franc da leen a défier Franc da ne Pikine kuy tax ngemb Pikine mais wax jooju dafa rëy waay wax jooju waa Pikine buñ jógul ñu wax ak ñoom. dafa défier waa Pikine moo leen dugal ci làmb ji kuy takk ngemb ku nekk Pikine mënu ma daan waaye lii xeeñ lan la. mais gars yi dóor pompe à gaz yi fii lañ ko bàyyi ah mais mooy pompe gaz bi lii ah. du pompe de du ñu taal la. waaye yow joo kii lu mu teg ci boppam bi nii. fourneau bi ñu taal la te pompe de. saafara la cuuru la tey cuuraay gi. cuuraay gi mari fara la jóge wala Bignona. cuuraay la nga naan pompe à gaz. maa la ko wax mi ngi noonu. laa ilaa cuuraay la ah gaa yaa ngay ngulloxi de. borom asma yi nañ génn fii ñi seen dënn baaxul nañ génn fii. mi ngi noonu munul ñàkk les amis téléspectateurs jéggal leen ñu fii ñu taxaw nii fi mu toll nii ay waay ay waay xam ngeen ne lii metti na lii metti na du ma pousse micro yi dama leen koy jox ngeen koy dund en direct dama leen koy jox ngeen koy dund en direct du ma pousse micro yi maa gënoon a pousse micro yi mais du ma ko pousse damay sëqat ci micro yi ngeen koy dégg parce que en ce moment fii dafa tar dafa saturé gars yi ñu ngi suur cuuraay goo xamante ni xamuñu fu mu bàyyi ko ndeysaan mu ngi noonu ah doy na waar doy na waar ah doy na waar de ah doy na waar moos yi kay cuuraayu est-ce que àndul ak kaani ah doy na waar de waaw waaw ah bëgg a bëggal téléspectateurs yi rek ndax ñoom ñooñu fi ba seen mbégte mooy suñu yitte seen mbégte moo tax ñuy nooy yi di dund ak jafe-jafe yi waaye joo loolu la joo xëccal ma Jacob Baldé lu muy wax yow mu ngi noonu moom Jacob Baldé am na lu muy classé Jacob a ngi noonu Jacob Baldé ngi noonu waaye man sama waa ji laa gisagul joo dogo Alaaji Mbay fu mu nekk laay laa ay waay ah sama waa ji waroon naa ko gis de ma ne ko waroon naa ko gis de ah
alaaji lamb ji da koo gagné ba pare de xaw ma nag fu mu ko teg da koo gagné de man de loolu ma jaaxal nee nañ daal résumé la ñuy def fii di arène nationale waaw pour mu naan ataaya loolu de gisoon naa mbër bu ko defoon arène nationale ñëw war a bëre si dugg ca versaire ya di naani ataaya lawal ak deuxième mbër moomu moo yabaate boo mu ñëwee dañ ko daan war a bëre jël 16am toog ci cumukaay bi ñu woo ko ataaya ca biir versaire mu dem naani ji ataaya jël 16am toog ca versaire moo naani ji woon ataaya ba moom la dugg ca versaire di naan ataaya. Zarko bu ñu gaay sonn. ndeysaan mu ngi noonu joo lamba gi noonu. Zarko moom na ci gaay def naan ko waaye joo. Zarko ñun daan ñëpp moo lay man. waa France sama gaay maa ngi leen di bëggee bu baax a baax kenn du ñoom moom ma saaliw waaye ki xam ne moom mooy Boy Sey Baba Yoro tey gars yi kenn du ñoom maa leen di bëggee bu baax a baax di leen kontaane waaye ron frigoris mu ngi noonu joo waaye joo Pathé Baldé ngi noonu Pathé mi ma doon laaj a ngi noonu joo mu ngi noonu ci bunt bi xool ko Pathé Baldé nee na or du ñuul day xonk te Franc dafa ñuul Pathé ngi noonu joo moo sol capuchon bu noir bi mi ngi noonu moom Pathé Baldé mu ne waaye du or du ñuul or day xonk Pathé nee na dañuy lambu ndeysaan Pathé Baldé ngi noonu borom Pikine rek la ñuy topp nee na waa ji kenn xamul fu mu far kenn xamul Pikine kenn xamul yëmbal Pathé Baldé dafa neex gars yi dañ koy wër de mu ngi noonu moom Pathé Baldé doomu day saafi daa génn bëre benn combat ba léegi déggaatu moom wax ci lambu yombul de mu ngi noonu saafi bu Cees la mujjee bëreel moom Pathé Baldé mu daan ko Gaston production moo ko tëggoon mu ngi noonu ndeysaan seetetel tey lamb lamba ngi noonu ndeysaan hey lamb joo oto bi Ama war a dugg am na morceau bu ñuul bu ñu teg ci kaw oto bi ndax lamb ji tey gàllaaj gu ñuul da cee bokk ndax lamb ji tey daa am lu ci bokk loo xam ne fitis la wala doy na war mu ngi noonu ndeysaan dafa nekk ci dynamique am nekk ci yoon ba am solo lamba ngi noonu am 13 victoire lamba ngi noonu joo combat 13 victoire ndeysaan fa seene bëre tey mu ngi noonu mooy 14e combat joo Kumba Baldé ngi noonu di génn jëlal ma ko joo Kumba Baldé ngi noonu ndeysaan kii mooy yaay ci Pokola Kumba Baldé moom la kii moom la bii moom la moom bii moom mënul nekk jaawaloo Kumba Baldé ngi noonu ndeysaan wuy loolu ma ngay saluer gars yi mi ngi noonu di tàllal loxo di nuyu ñim jàkkaar lool day làmb de kii maa ko gëm nee na waay yow Ama Baldé dañ koy duma daan ko Franc dama juum Franc dañ koy duma daan ko munul ñàkk wax jee bari tey làmb Kumba génn na ba dugaat waaye wax naa la ko kër gi lamb la cosaanoo lamb la baaxoo moo tax ndeysaan Ama gars yi dañuy miite fii génn fële xam nga ne Ama tey ba ma rombee ñu ne ma Ama mi ci kër gi fee ma ne waa Ama Baldé lu muy def fii yow Babacar Baldé Babacar ne ma rombal rek demal ma ne ko da ngeen di nëbbatu léegi da ngeen di côté da gars yi dañu leen di séentu penku ngeen dem soow waaye barrière na nañ buntu kër gi ñu visé foofu à tout moment Ama Baldé mun na génne à droite man maa la ko wax ndeysaan mi ngi noonu Jules Baldé ngi noonu ci kaw joo jëlama Jules Baldé duggaat na mi ngi noonu ci balcon bi mais man tey xam nga li ma jaaxal tey man Jules Baldé dama ko gisul mu défilé benn yoon défilé yam daan défilé xaw a mel ne lu pare fépp moom Jules Baldé hey lambu
tey moom Franc. lamba ngi noonu. ndeysaan. man laa ma laaj la victoire. ndeysaan. man bëgg di combat ba am solo. ci solin palmarèsam. bi Franc fekkente ni réussir na. waaw. ci tey bisu tey bi la 14 waaw. ak Ama Baldé. waaw le 16. ndeysaan le 16. le 16 waaw. lamb nag daal di ko fay. ndeysaan. lamb daal di ko wan ni. waaw. képp ku ma ñaqal ma fay la. dëgg la de. kenn dootu ko bañati. déedéet. ñi muy laaj. waaye ndeysaan yaa ngi xalaat. maa la ko wax xamante ni mooy Franc. waaw daanee tey lan mooy communication. oh xool loolu attanu ma ko. waaw Franc bu daanee tey ñëpp xam nañ ne moom li mu visé mooy Eumeu Sène Balla Gaye numéro 2 Balla Gaye 2 sax xëy na mi ngi ci contrat contre moog Siteu Yelmin bi waaye Eumeu Sène mi newul ci contrat non bu Franc amee ndam moom lay visé te day am problème waaye Ama Baldé tamit bu amee ndam ci kaw Franc nañoo xam ne Ama Baldé day jëlewaat gars yi parce que digganteem ak rëg-rëg bu ñu fàtte ni tamit ñi ngi ci contrat moog rëg-rëg waaw démb maa joxoon rëg-rëg waaw micro bi ci guddi waaw rëg-rëg nee na ma day bëre ak Ama Baldé force waaw ndax nee na lekk na li nga xamante ni mooy contrat o ndeysaan lekk na avance ku lekk avance tëdd pom ndeysaan ku lekk avance tëdd pom waaw rëg-rëg moom moo lekk avance faaw mu bëre ko waaye joo jëlama loolu lan la joo jëlama loolu joo jëlama loolu ndeysaan mu ngi noonu xaaral ma xool ndax moo kii wax Pokola la xale yi di wax ndeysaan mu ngi noonu waaye ñun fi ñu taxawee nii boo xiifee rek da ngay def nii daal di yóotu sa loxo rek daal di jël bu dee gratuit la ah waaye nag li ma ci jaaxal est-ce que gratuit la ah gratuit la waa c'est normal parce que Ama Baldé mooy bëre tey Pikine ngi noonu joo yóbbu ma bundu kër Ama joo yóbbu ma bundu kër Ama Baldé ma xooli la xew foofu oto bu weex bi taxaw mu ngi noonu ndeysaan Diop Pikine a ngi noonu mi ngi noonu tey fii ñëpp fi ne tey Pikine ñëpp fi ne nga tam sa cadre la nga wax doon dëgg rek en tout cas ndeysaan ne supporter sa mbër ànd ak moom di seconde Ama Baldé le digne fils de Falaye Baldé le digne fils de Falaye Baldé le digne frère de Jules Baldé ndeysaan mu ngi noonu Ama Baldé wax gars yi dene abonné am na solo di seetaan seen vidéo yi ndeysaan mu ngi noonu ci salade yoon bi def ay débat bu duggaat ci biir këram lamba ngi noonu joo ndeysaan